ca Kajoor mun ko loo ko bëggee mun ko loo ma koy jaayee mun ko fanweeri at mun ko def ko ñetti at sëñ bi ni ko su ma la diggalee noppi naa ci mun ko du ma soxla ndox ci yow du lekk du koddukaay du nooflaay du ma ndelaw du ma yegg suuf at mu jëkk mi dama yéendoo liggéey fanaane root soqal jigéen ñi wala leen te duñ ko yëg at mi ci tege ma gore la njëndi samp ca ay kër ki ne tudd ko kër ci àjjana ku fa faas kuñ fa tool nga dekkee àjjana at mi mujj mi damay toog fi yow lu jóge fi yow mbaa mu yaakaar la ma sëkk ci mbagam yeggale ko ci yàlla bis bu ne dinaa yëgal 124 000 personnes daa ko yeggale ci yàlla benn bis talaata mu xëy togg ab reer xarfal ñetti téeméeri njulli ak fanweeri njulli togg leen ren njulli yëpp def naa leen ngeen di wàll yi laaj naa leen ba xam kooku mooy kan am déet ñetti téeméeri njulli ci génn guddi nga xarafal leen ba noppi ni leen yeggale naa leen ci yàlla def naa leen ngeen di wàll yi jéem jëm ji defar ñetti téeméeri wàll yu ak fukk ak ñett kooku kana Baye Moussa ñang koll di ko bés ba guddi gi xaaj mu wonk mu ne ko mbaa jàmm mu ne ko seen jaate yéen góor yàlla yi dafay romb léegi ni mi ngi dem àjjana mu ne ko man ma dafa woon yaay jaati jël góor yàlla yi mu ne ko déedéet man maay aboori jaal bàyyi góor njëm ci yàlla daal ni ko Atumaan Jóob ca congo ca ndula mooy jaati jël góor yàlla yi léegi la fi romb nee mi ngi dem àjjana maam Cheikh liggéey boobu fi ñaari at ak ñeent ak juróom benn weer borom Tuubaa woo ko ba mu ñëw pencum Daaru Salaam wajal bi jaay li Moustapha Daaru Salaam li yaa wasilati ila Daaru Salaam kër googu la sëñ Tuubaa jëkk am ci kër Carafaal ko gor àlli ko leen ko takk fa néegu juróom benni koñ bu nekk moom ba 3 mètres 50 dënd wu ne 11 mètres ñu dukk dem Mbàkke bañ te ñoo génn sëñ Tuubaa ñoo jàppalu sëñ Gaawaane nag kéet yaa ngi ak man man naa leen bàyyi diw ak maam diw ak maam diw ak maam diw ñoo kalaame sëñ Tuubaa ba noppi dëkk ak mbaaxaan ba mbaaxaan di laaw yi daaru mën naan bi mu cawee jaasi ji ak diggam ak mbagum maam Cerno mutul gën wàllu mètre maam Cerno xëfut mu jaabal fas yi bëgg a jaaral ci kaw sëñ Tuubaa fas yi plongé dali fële mu jaabalaat ko mu dali fële mu jaabalaat mu dali fële bërsin ko mu ndoo fi mu garanti woon kër gi ni ko waaw lu tax fas yi féeru la taw ci waa ji bëgg mu féer la mu ne ko fas yi damaa xam te mbaaxaan xaw ma Carafaal boobu mu ñëw Daaru Salaam teg ko ci néeg bi borom gaawal tëdd ak doom yi sëñ ëpp su di jàng alxuraan sëñ bi romb ko ne ko nan julli ji dëkk mu del soo fekk muy jàng maraaxib bu yëm si ci wajal bii nas mi yaa fawqa saw mi wa xëy de min maanaati law mi waaw foofu laa xëyee léegi man ñàkk bàkkaar ma yar muy sëñ Mourou Mamoun ak sëñ Abdou Xafoor Mbàkke waaye Cheikh Rafal laa bëgg moom laa gëm waaw maam Cheikh toog ci kaw lal bi mu ne cëy yàlla mbete yëpp dafa am war a jaar dem ci mpax mbaa nit ku door ci jaar jëm ci mpax te amoo ku mel ni sëñ Touba bala ngaa dem sawar a tiitaangee lay rey sëñ bi romb sëñam surtout dugg ci biir bayti bi Cheikh Fall toog ci kaw lal bi sëñ maam ma dar bopp bi ni cëy ma nag Ibra Fall yaa tax góor romb ma doon jigéen ba këram may romb yaa tax may asamaan bind yëpp di suuf yaa tax ma di tukkal ba yëpp di ginaar jëm yëpp di ginaar tubaab bi laaj ñetti dërëm may laaj ñaar fukk ak juróom-ñett léeg-léeg kenn nguy coloo boole ci ñaar dërëm muy fanweer Ibra Fall yaa xam dogal yàlla ci man nga nangu ko yaa tax may asamaan ñëpp di suuf waaye Ibra Fall ku nungu ku la tungoom yaa suuf ku la tungoom diir bu gàtt maa ak yow deen toll jamono yoo xam ne balaa maa kenn gis yoronu sa yel yi loolu 7 kilomètres ngay dànne Mbàkke ak Touba 7 kilomètres la muy 14 nga ne Lamp Fall nga nëlee bala ngaa gis Sëñ Bàmba ci barab bi ronu yeeli Cheikh Fall yi ba noppi Sëñ Tuubaa junj ko joxuñu Cheikh Fall ba salimtoo mina lahda tura mahataja li rabbi wa babulayi lam yakku murtaja ana buntu boobu sëñ bi fu mu toll bàyyil yi buntu boobu waaw boo demee ba làmp
soror bi na mu joxañe catu soror ba buntu baa ngoog boo ko xoolee asamaan say ngay gis bu ñu ko sakkan bu subaa ngelaw li daal réew mi waaw bu ñu ko tootiire woon képp bu subaa laa na ni fu waay toog ngelaw dina la foog sam état daana la fi suuf salim tuumina la daa tura maha tijaa li rabbi wa baabu lay lam yokk mu tijaa Sharafa la joxoñ foofu ne kuy dem ci yàlla tijaaru fii doo dem moo tax muy baabil muridiina Tuubaa yabdul muridiin saadiqin law moo bi xidmatin aw bi ubbin aw hadiyaati Sharafa la ngoog moo tax sa jëm laan ni ku génn ci yett yooyu doo murid waaw ku génn ci aw hadiyaati ak aw bi ubbin ak bi xidma ku génn doo murid sëñ Fallu ni murid day jàng xasida naan kafe dëkk Tuubaa di ko siyaar si bëgg moroomam ni mu bëgg bopp yéenante jàmm su kenn waxee ci suñ taalu la neex loo sa xel mbaa xamoo ko nga laaj ko boo gisee loo xamut roy ko boo gisee loo xamut romb ko te wéy ku wax lu la xari ngeen doon xaaf ko waaw sëñ Fallu moo ne naan leen kafe jàng ci xasida yi dëkk Tuubaa di siyaar si di joxe addiya def farata yàlla yi kenn du yeb lislaam jaare ko ci yéen ku bëgg suñ taa jaare ko ci yéen kenn du yeb suñ taa jaare ko ci yéen ku ci wax lu ko nii lu leen neexut mu ngeen seet ko ba mu araam noonu xaaf leen ko mbaa ngeen keef taa tombe ko coow li ci Ndakaaru gépp dara waruñu ko murid yee bàyyi seen waaso waaw murid rekk bàyyi seen waaso waaye bu fekkente ni ku wax loo xamut ñu laaj la ko foo ko teg xamoo foo ko teg ñu boole noonu xaaf ak keef taam tombe gars yi duñ ko waxati ndax ku yem naar njëgg mi nga dajeel waaye xëyaa baati nopp yu xonq ak bët yu xoolalee da nga daal siwo mucc ci naar ak xorom si kooku mooy Cheikh Fall boo bëggee gis Baye Fall original seetal waa kër suñ mu bint xoolal suñ am di moom suñu asam xoolal suñ mu laay borom yar bi xoolal suñ am di mu du mbedd la xoolal suñ Mor Talla Fall suñ taa fatoo naa moom ñeen fukki guddi ci genn benn ñu dugg xaloo ñoom ñaar képp ba ñu génn ñoom ñaar bi mu génnee bi ko ngelaw li walee daal daanoo njaaxaanaay lekku fa naanu fa Baye Fall a ngoog Baye Fall du saay-saay du tux du naan du njaaloo du fumiste du saay-saay du doxaan du konnali kër caga du donnali kër du yanke doom xaritum naankat doom xaritum dam yeeg yoote du laaji mego du ne guuxal ma Baye Fall day xam sëñ bi bëgg sëñ bi lu mu dàq jëme ci sëñ Tuubaa loo ko dàq jëme ci sëñ bi boo ko jëmee furu sëñ bi mu lànk dem jëm sëñ ba moom nekk la te boo jàqee mu làq la Baye Fall la ngoog Cheikh Fall na ni pon day xañe wërsëg di gàttalu fan di tax a dee dem sawara te Cheikh Fall sëñ Tuubaa mu Cheikh Fall mustu yëkkati yelwaan teg ko ci loxol sëñ Tuubaa mustaam sëñ Tuubaa mustu nangu yelwaan ci Cheikh Fall Cheikh Fall mustu yelwaan jox sëñ Tuubaa Baye Mor Ndiaye tomb del ne ne dañu koo laaj ni ko danoo dégg ni yow musoo yelwaan jox sëñ Tuubaa mu ni lu ma jox sëñ Tuubaa lew na ma ni njeexaat damaa boole faggu ak fàkku gëm te gëm sell tey sellale yegg ci yàlla di fa yeggalee musuma jox sëñ Tuubaa yelwaan Baye tomb ne nunu ko lu tax mu ne yelwaan aw des la lu ma jox sëñ Tuubaa aw des am déet ndogu yaa ngi nii sëñ am di ñetti junniy ganaar ñetti téeméer fanweer ak ñett téeméeri gëléem ñeen fukki xàbban di tonum nen ñu defar ko ba mu yegg kenn ñi mu wut a kaata ñam boo demee kër sëñ mu demee te noonu kenn ñi mu wut a ñam ci ndogu li ndax Cheikh Fall ne booy séddale sëñ gi doo bàyyi ko xiif nga di ko séddal looloo da ngay fekk ku nekk ba njànkaan mbaa mu gal la mbaa biiram daw nga doon ko demal séddalee du ko laal bu la ñoom mi xeeña nga wàcc doo ko séddoo gaa yi ndax koo séddalee la koy sédd nga gën ko ko bëgg doo ko ci jox lu bari maam Cheikh Ango am na ku ma sa nos bakkanam def ci jaaro takk ci buum ñun ñu Cheikh Fall téye Cheikh Fall ne doom duma ko laal daa mel ne nag may yedd maa nga bëgg maa féete kaw waaw lu ma defut ci yoon yu baaxut na suma ci saa bakkan ngur mu ma say nopp njaaloo ma ci fenu ma ci rambaaju ma ci duma ma ci ko def gëddu ma ci mag waaw li nga def araam na
maam Cheikh Angoog am ku yelwaan ñëw toog ci fenêtre bi baraag bi ci ndànd daal di koy jël Cheikh Fall ni foo demoon mu ne damaa neex mari jaalu woon la ma jaalu nii la woon naa la waxtaan anaay mun ko déggoo primi doom mu ne ko Fall luy primi mu ne neex mari jaalu la ma jaalu nii la woon naa la waxtaan anaay majaal jooju yi ngeen jël waaye du muy majaal laaj li ci poosam laaj nit li ci gaalam laaj ko sagaru mbubb du loolu majaal moo tax suñ jëy Cheikh Fall ni kuy waxtaan ak mbooloo bëgg ci yett doo wax dëgg soo bëggee ku la ci gëm nga doon ab sëriñam doo wax dëgg soo bëggee la ci seeni poos ñu jox la ko doo wax dëgg soo meree kenn di ko léebu doo wax dëgg daani faratay wax juróom la ni julli juróom amee waxtu farata xam fi ngay waxee xam ni ngay waxal xam li ngay wax mën a wax ñu wax loola ndax yow la ñuy nekk ko jënd loo ci doon def nga sarafaale nga daal ni ko foo jëlee lii mu ne ko dëkk sàngam ak dëkk sàngam ak dëkk sàngam mu ne ko dëkk bu ne la nga fa jëlee ber ko ma gis ñu ber ko saamaate ko ba mu yegg Cheikh Fall ni ko ana li ci def yow mu téen ni ko jutuma ci woon a def dara de dama doon laaj ci indi mu ne ko yow laal ci noor nga dañu lay sotti nga sotti wuti bitéel bi soo noppee sotti ñu fott la sànni la jufoo ci dara doo am dara waaye yoon ñetti dërëm wala juróom wala dërëm desu ceeb ab kook wala ab kopp bi mu xewee nga tàng ci sa ceeb teg sa tànkub lal mbaa sa taabal mbaa sa kamoot am loo jàkk sa njaboot doogale ni masata li lay war suul yi nga fab ko wëndeel ci sa bopp li ma dal saa njaboot li ma nar a dalal li dara dal saa njaboot ne tuf ci ceeb bi mbaa juróom bi am joxal ma dong bi léegi li may dal na ko topp du ko topp ndax dangaa joxe te yàlla taxul te moom yàlla tax mu laaj la du ko dal moo tax Cheikh Fall ne du ma jox Sëñ Tuubaa am yalwaan lu ma yor dama koy ñàkk ñuqi joxe ko fàggu bi mu demee Ndarm fanweeri hectare ak ñett la fa am juróom fukki bitig ñaari machine paf ak bub sansé duubal sansére ndax dañoo indil Sëñ Tuubaa ci kanamam addi kaani ju semmiñ ju naat ju puso Sëñ Tuubaa ne borom bopp lonk bi kana ñu ne ko semmaña luy métier mu ne daggal xar mu ni ca biti dëkk bu mu dem tàggale fa ak bokk ko mbaaj bëggoo ci man dina génn semmañ génn am na ci nit ñoo xëy semmañi leen gën waaw am na ci bindaa fa yoo xëy semmañi leen gën laa ni dañuy dox diggante ndey ak doom dox diggante baay ak doom dox diggante jëkkër ak jabar dox diggante xarit ak xarit suñ tànnee kooku daa jéema ne ci man waaye néewuma ci moom ne naat bi saa baaram ne na weex tàll mbaa mu ñuul ñu ne ko nii la baaxoo mu ni ca biti weexoo ñuuloo am naa fekk la ca biti moom naat ñu indi kaani teg mu ni kii kana der bi defal na de ñu ne ko ni mu jong maa ni la waxe moom kaani suñ kaani ca biti àjjana jëma leen ca fekk mu fa xàtt ak wex tàng jëriñ we xàtt néew fa ca biti ñu sànni ci kaani mu ni kii kana ñu ne ko pusaa ngi ñu ne donc gisew na de jéego yi gàtt na am na positif waaye jikko ji rafet dëkk bu mu yegg ak bokk booloo fa daal di ni mbu mi nii ku mel nii ñaa mën a toog génn ci man mën a tubaab génn ci yow Serafat dem jënd ñaari paf ak jubal saa seere di ñaw ma tóola wadd bàyyi Ablaay wadd di ko urleel mu tagg fat soxna Faat Fall wadd bàjjanu ma tóola wadd bàyyi Ablaay wadd am ci suñ Fallu Fall ak suñ Ablaay Fall Ndar ak seenam jigéen pitaale ba ngoon mu wéqi machine yu ñu jaaxaan mu ni Fall lii lu mu doon mu ni doxuma yendoo pitaale ba ngoon fi ma toog jóguma fi damaa wëndiilu doxuma moom ma tool faaw la machine yi sama mbir xajul ci lii daal ni muri saadex bu am ngërëmal Sëñ Tuubaa wala moom saa ngërëm te naxul boppam
benn tànk bu ko jiiloo ca doju ngar la koy teg destin mi teg benn catu baaraam bi ca doj wa ca jidda su wala ñu xëyee ba jant si ci lay xëy te du ko jeexal sarafaala ngoog daane li kun bi kun sarmadan wajal masiree sa jawfal fara lil wara mislul ma ari daan doom soxna lu ngeen ko firee yéen ñu ne gàtt boo xam ni soo ko rayee toj ko fees ko toj ko saam ko togg ko ku ko ñam gàtt yu dagan yëpp ñam nga ko ci yàlla sarafaale du gàtt bañ koy di nekk toj ko fees ñun bàyyi yàlla mbay ni ko lu mu doon mu ne mooy sëñ Bamba ku ko ñam nga lu neexi yàlla lépp ku ko ñamagul dara yàlla lu neex koo koy sëñ Tuubaa sarafaala ngoog maam Cheikh a ngoog moo tax bi ko sëñ Tuubaa woo ni ko Ibra Fall nooy sancab dëkk muy nooma sancale nooy sampe kër muy nooma ko sampale nooy takkay soxna mu ne nooma takkale Ibra Fall mu ne Fall mu ne na nga dem ci joor gu yaatu néewi xur néewi jànj bale garab yu rab di dëkk te garab yi bu mu amee lëm nga sanc ko sa kër sa buntu kër na jublu penku nga sanc kër yee wut néegu jigéen ñi ak sam néeg ak keesu surga yi waaye bu leen jaxase nooy dëkkee ñoom muy nooma dëkkale muy defal ci sa ndijoor ba ñu fees dëkk bi defal ci sa càmmeñ ba mu fees nga boot ci sa ginnaaw ba mu fees nga teg ci sa kanam ba mu fees nooy dëkkee ñoom muy nooma dëkkale mu ni bul xeeb soxlaas kenn ku ne maa bon bu ca wàlli lu mu am bakkoon ñoom loo am bokk koon ñoom raw li taxaw négee ëpp doole doo noggatoo bari njariñ di leen njëriñ te doo tiitaru xam seen sikk maando ci bu ay jibee nga fay ko dëkkeel noonu seen sarafaala ngoog nooy takkee soxna muy noo ma takkale soxna demal takk sa jarbaatu baay boo ci juree doom jur sa bopp jur sa baay demal takki soxna sa doomi ndey soo ci juree doom jur sa bopp jur sa néeg ndey takkal dëkk ju yàgg nga xool ko ba du wàññi ko te du wàññee nga takk ko boo takkee dox na doon 1000 takk ko doon 9 mbaa nga doon del gu ñu tomb muy juróom-ñaari téeméer te kaat la wan wala nga toog takk soxna doon raa di ñaari téeméer ñu tomb ko muy 7 musiba dal na la ba yow ba noppi raa gu ñu tombut ñaari téeméer la boo ko tombee 7 la del gu ñu tombut 4 la soo ko tombee muy 700 noonu la si di takk soxna mun ko takkal loolu Cheikh Fall bisimilah suñu toile kàpp kaanari ni ko kuy jot foo jot takke loo jur fab loo gis jël ni kàpp cadre bi maam Cheikh daal di wut juróomi kiloy guro yéen ko bàyyi Moussa Ñankol ni ko demal ci sëñ Tuubaa li ma gis bii neexuma gis naa nit di tëdd ak ma mat a tëkkante wuñu daal ne doom yaaram mbay neel mag ñi nañu bàyyi maf ñaandu tey takk dee leen takk te bàyyi maf ñaandu njaaloo póon dañuy gàttalu fan di xañewul sëg di taxa dee dem sawara boo amul sëñ bu mel ni sëñ Bàmba mbaa nga am ma man te de ba mujj jamono tudd loo gën a yomb am nu moo tax sëñ Saliou Mbàkke ni junni nit bu ñu tàngee am fukk yi ni gis naa sëñ Tuubaa kenn ko ca gis daal di gis yàlla gën a yomb gis sëñ Tuubaa ci gént waaw daana ñetti aja ajana ñetti saa nga gis sëñ Tuubaa ajana ñetti yoon ñetti fan wala ñetti minute moo ko dàq Cheikh Fall ba leen géntoo ñu ni Fall lu mu doon mu ni waaw sariya ne gént ak takk ak seetlu ku ko génne ci wàllu yu dara du sa des waaye ba leen géntee ñu ni ko Fall nu ñuy bàyyee gént mu ni ku seenu dëkk seen néeg ya waaye boo yeggee ci dëkk bi doo xam ci lu xew ci néeg ya boo jubee Mbàkke 7 kilomètres gi soror bi waaye boo demee ci biir jumaa ji taxaw ca xubba bu ventilateur yu ëpp soo julee ñaari rakk gappro yor sa kuus lu xawati soror yi dañ la koy nettali waaye xamoo ci dara ndax da ngaa yëg ci mu day yegg ci yàlla waaye du ñaan di gént naa gént wilaay la wala baatin du baatin moom mu bu naa yàlla nañu ma ram moo yam ram moom baaxul waaw Cheikh Fall nee ram mu baaxul te imaam des koy roy njëg ba nga sa julli baax te Cheikh Fall sunu imaam nan ko roy sëñ Tuubaa daa xëy woo suñ Omar Bousso ni Malick Ndiaye
ŋàbbal yéene wukaay gi nga yéene mbooloo mi ku julli tisbaar na jawal ci roñ tóoj ga mu fab galen bi jàng juróom-ñaari faatiye ni ku dégg galen bi yàlla sa juróom-ñaari bunti sawar a sakk daan ne dat suñu yaakaar àddina ak ju àllaaxira ki ñu digal dinu tere ki ne ram bis pénc ki dox suñu diggante jeyem ak jaanam ki xam fi mu nu jële ak fi mu nu jëme ki xam démb ak ëllëg jën jëm neenu jawal ca tóoj ga ci pénc ma ñépp ñëw yemb suñ toog ni tëll génn ana Malick Ndiaye mu ne maa ngi nii ndax mbooloo bi yem nañu mu ne saay bët fi ñu yem ci gis ñoom ñëw nañu samay nopp fi mu yem ci dégg ñoom ñëw nañu mu ne ko maanu nga de su ma nee ñëw leen yàlla ak Rasulullah seeni àndaale kenn du des ñu gees mbooloo ndax Ibra Fall ñëw na ñu ne ko yëg see gut mun nañ ko wooyi gaa yi jéggi kër seex jéggi raay bi dem wooyi kër Seex Rafal kër seex Seex Rafal timpaas ak colog baaxoon nga ak xorom sa ak taar ba ak baatin ba ak wilaaya ak pëste bu mag ba ak seetla ga ak yegg gi ci yàlla daal timpaas dàll yi sab dàll yi gën a yor ci te ñu def ci ay muy sab boo ko gën a joggi naa pip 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 di sab daal di neppe yooyu moom lañ tuddoon noppi baaxoñ bu ko Seex Rafal jógee day sab mu timpaas bàyyi soo defaal ji xadd bàyyi soo defaal fu la góor yi dabee mu ne du àdduna du àllaaxira gaa jëm fa ma sëñ Tubaa sànni su ma fa daayar la woon di daanu fii juróomi téeméer at doo dégg diri ji juróom-ñaari tànk yu mu dox jàpp ñu ne ko lii nag mu ne sëñ Bàmba kenn waru ko tudd wala nga jox ko loxo te àndakum njàpp ñëw daal di bóof gàpparu fab dënn bi teg ci suuf dënn bi yéeg mu ne Yaaram Mbay ma Sàmba Njaay wax Ibra Ngoone Njaay Isma Juxaani Moor Njaay jiw Mudu Mbaye Saa Ibra Coon Sàmmanaar mag ñooñu daal far mu ne bu sëñ Bàmba dee wax na ngeen ko bind bu woon doone yaaram daleen xalima daa ngeen di yor lu ma wax mbaa sëñ Bàmba bind wax ko ngeen bind ko ndax boo la jotee kii nettali du yokk du wàññi daani waxi sëñ Tuubaa du ma ko dégg dama koy gis daal fab dënn bi teg ci suuf sëñ ba ni anam Omar Bousso mu ne maa ngi nii mu ne indi na ju mu génne na ju mu ne ko jàngal tarjumaan jëkk ba ci jumuj mu tàmbali tarjumaan ba dugg ci way sëñ Tuubaa ne xef mooy taxawal mu ne ñi dégg xeelaa xol toog xaala nañu déglu Omar Bousso ci nax ju bëy wu mu romb na ngeen na ngeen seeni bopp kawari bopp ba ci way tànk ku mel na bëyit wa wax wutal ku la yilif kenn defaru la amoo kilifa waaw murit moom bu wuuteeg wenn bëyitu naaju du dara waaw murit bu du jàng xasida du naan kafe du siyaari du yëpp doomi sëñ Tuubaa di xastee ka weddee appareil bu amul crédit amul réseau duñ la woo doo woote tërjumaan ci yooyu ba tërjumaan ci mujj mu ni sëñ Omar Bousso toogal sëñ Omar Bousso toog mu ni Ibra Fall xul jógal Cheikh Fall ni bërit ni daar yetti yoon ma ngi car ko mel ni xayma tànk yi buubu di la ngaan mu ni saa baaraam ni xool leen Ibra Fall li sëñ Aliou Diop doon wax léegi kawar gu ñuul ba ci gu weex bis ba mu jébbuloo ca Mbàkke Kajoor ci yor ak fii ci njaareem kawar gu ñuul ba gu weex musuma dégg déedéet itam musuma ko fekk ci lu aaye lu ñu aaye musuma ko fekk ci sib mbaa araam ku melu Ibra Fall defaru woo daal ne kàpp kaadar yi moo tax bu ko masaaj Basiru dani su ko masaa di woo danaa ana sama murit bu mag bi waaw bàyyi sëñ de jaal sekk mi mu mujj yar moom sëñ Tuubaa da ko ni soo bëggee yegg ci yàlla murit bu mag bi ngay roy ba moom la mujj yar moom la yegg ci yàlla kon bu ngeen tuddee bisub xasida ak bu sëñ Tuubaa def kër sëñ Tuubaa fab Cheikh Ibra Fall dugal ci biir Cheikh Ibra Fall bàyyi moo njaay tomb leen ne nay Cheikh Ibra Fall yàlla yonent bi am ruur lañu man dañuy ruur tool boo dem fekk mu ruur ko ñaay ko te boo xoolee tànk doo ko gis waaw daal ni Cheikh Ibra Fall nag mooy xorom si joxe katub dépasse du limaane xorom waaye buñ ko taajee añ beeg reer bi saful xorom mu ne lii ñëpp a yëgandoo ne amul xorom
te kuñ ko aaya da ngaa wopp Cheikh Rafal a ngoog fu waay jaamoo yàlla baax na waaye soo ko bëggee dem àjjana fu waay jaamoo yàlla baax na boo ko bañee dem sawara xullu man yu lam yuhi bi ni ala wajëlin wala yu laa xoona ma raamal wala baaba Cheikh Rafal yàlla yàlla defal leen jàmm defal nu sutura aar nu musal nu ba kër gii nu toog tey di fi waxtaan ak Sëñ Tuubaa balay na gën si déwén yàlla bu fi kenn faatu ci noonu ba noppi yàlla na am doole jëlu ko étage ay troisième quatrième étage ba 11 ci kaw muy kër Sëñ Tuubaa waaye nekk ni Sëñ Tuubaa sute jaam ñi kër gi sute ni kër gu ne fii ci Malika ak Yëmbal ak feneen ci barke Sëñ Tuubaa ñoo ngi leen di siyaare te di leen balu àq kon ndax démb damaa fajaru dem Touba neen ci lu mel nii tey damaa fajaru waat ñëwaat ci te fi mu ne damaa bëgg a yegg ci màggat waaw maa ngi leen di siyaare bu baax sëñ Aliou damaa dem Màkka ñu def Mustalifa booba sama soxna si njéeme noo ànd waaye nu réeroo nu Mustalifa xam nga léeg-léeg damay xaw a xorom. maa ngi jéggalu bu baax wax dëgg yàlla maa ngi tuub bu baax di la tuubal dama gis nga waxtaane koo xamante ni bu ñu jariñoo ci Sëriñ Tuubaa moom la te gisuma gaa yi génn seeni àddiyee jox la ko ma bëgg nag képp ku fi teew da jàpp ne li nga am ci Sëriñ Tuubaa mu néew mu bëri Cheikh Ibra Fall la nga ñëw fekk ñu fii jox ko àddiyee Cheikh Ibrahima Fall ñépp laa ci maase muy góor muy jigéen na ñépp jug fekk ko fii barke Seexul Xadim te damaa yaakaar ni Cheikh Ibra Fall defal nañu la nga xamante ni nday mënu ko bàyyi mënu ko jaayante jël lépp jox ko ki nga xamante ni mooy Seexul Xadim xamul woon ndayam xamul baayam jëm Sëñ Tuubaa dënmal ko kon nañ ko fekk fii jox ko addee Cheikh Ibra Fall nañ ñëw billaahi buñ xeeb dara nañ ñëw rek Sëñ Tuubaa mën na lu ne te lii muy wax ci Cheikh Ibra Fall ñu bëri umpale woon nañ ko yàgg nañoo déglu ci rajo yi mu wax fii ay yéeg ca garab ga daanu gi yëpp dañ ko daan déglu gëm ko def ko suñu bopp ñun ñëpp ci bokk yam te ku ci nekk leeralal na la ni Cheikh Ibra Fall jébbaloo ci ki nga xam ne mooy Seexul Xadim ñu dal rek ànd ak dal te jottali ko te moom egsi fii ndax li lépp moom la Cheikh Ibra Fall maa ngi jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp ci micro bi ma jël di dagg wax ji la ilaha illallah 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 abay safal ya la to man di jalama la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah bismillah dégg nga njëy ma nekk muslim fi dem sànni jabar ba ñëw ma toog xawma fu soxna si ne ma génn ci mbedd yi ak sama armal maa gaa yi maandal ma bàyyi li jóg ma daan ni ko gis sama jabaree ci Màkka sénal yi waaw ma ne ko gis sama jabaree ci Màkka nit ñi ne xëpp ci suuf ku daw rek génn waay déglu leen yéen Baye Fall bu aji ay la bët Baye Fall ak aji bay laaj ci jabaram ci màgg gi bi nu ajee ba noppi ma ne addee Cheikh Ibra Fall ak sëñ Gaawaan benn waaye ne ma dof nga rek añ na mi teeg ni xaalis bi baree nga naan addee kenn yow dangaa dof ma ne ko waaye yow fabal sa aj fab ko man fab naa sa aj jox ko addee sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall génn naa ci ñu bis waaw kon ñu ngi jéggulu ñëpp ñu teewlu rek am na murit yu fi laaj xam naa dama lay wax par ñaar ku njëkk ki dafa wax ne lan mooy cosaanu kuur yi Baay Faal yi yor ak loo leen ci mën a dolli ki ci topp wax ne tur wi nga xam ne dañu wax ne dañ ko daan wooye maam Cheikh Ibra muy turu yab sa xànc faal
lu ko waral ak bu dee am na bu yooyu jàllee ñu dellu ci yi ci des. waaw yëpp sa xànc moom maanaa léeg-léeg nga dégg ku ñu naan décembre wala juma ajjuma wala xemes waaw maam Seydou bu Njaay day def lu mu am mu faatu dégg nga fii bi Bàmba ji xewagu ñu naan bi mu xewee cay jool ñu naa jigéen lu mu bon bon jurub dof akum murit akum namadal maam Saliou Fall lañ wax dof bi dof bi Cheikh Fall ñu ni murit bi ñu koy wooyee yeb sa xaaj waaye Ibrahima Xalilullahi la ko sëñ Mour Fall roq ya muy baayam Ibrahima Xalilullahi la ko tuddee diggante Cheikh Fall ak Omar bun Xattaab fukki maam ak ñaar moo fi jaar sëñ Fallu moom fanweeri maam ak yett diggam ak maam jaara fanweeri maam ak yett diggam ak Rasulullah yi ñu ne ko yab sa xànc waaye mu takk sa matt ngir li yaayam def lu mu am mu faatu ñu bañ ko wuyu tur cosaanam di ko wooye yab sa xànc loolu waral yab sa xànc kuur gi noo ko tudde kuur waaye Cheikh Fall kun fa yakun la ko tudde woon waaw kun dafa xëy bis bëgg naa wal ci njël li bëgg naa soq njël li xàjjale wóor yu ak sunguf bi xàjjale sangal si ak sunguf si te ñu ngi ko ubbi waañ wi ki aye di ko yëg Sharafa dem réew tubareeru jalambaan jekk-jekkal ko ba mu jekk mu tëg këlum mbiiñaan defe naa gone yi xamuñu ko waaw këlum mbiiñaan ak bàttu kalamba akob kalkal bu dugalee kilo pepp fab bant boobu di ko ci riital di riital su noppee mu bënn bopp bi wi daa nga ko ci mbagg mi di waaxuy wuy loo yor Ibra Faal mu ni kun mbal ñi ne dafub sëñ Bàmba bi daa yor kuur ba ku ko tooñ mu dóor la suñ taali ko ndax kuur gi danga ko yor ngir gànnaayoo ko ngir dajeeg luy lore loo xam gaynde la mbaa bukki la mbaa ku la bëgg a lor nga lor ko ci mu ni ko déedéet ndax saa yoo yoreew yet ne su ma jaaree fii su ma jumee dóor ko da nga jumee waaye ngañ li laxasaay gi kuur gi bëgg a jekku liggéey bi may liggéeyal sa jëmm ji te Rasulullaay tax ak jigéen ñi ma bëgg leen di walal te duñu dégg kunkan ji mooy walu déej da ko riital loolu mooy kun looloo sabab kuur gi loolu leer na nañ am na mbokk mu ne maanaam ni sunu maam Cheikh Ibrahima Fall fonke woon liggéey ñaq te mu gis ñi nga xam ne dañ koy tuddoo ne ay Baay Faal lañu ñi ci ëpp topp majaal mi rek mu ne loolu it nga dolli leen ci majaal moom ku majaal di yëmbal Malika Kër Masaar Pikine Ocass déggal Sandaga kon Caaroy Asalem ba Dakar yi mat gisoo mu jox ko benn sëriñ mu ñëwas gafaka yor ab tax yore kaaja yore nomba téqal may tànk nettatu ci bopp kërute fukki fan ak juróom sangu woo yor kuur ku la koo yelwaan sarax ma bu nee sarax mi man na nga saag ko ndey bàyyi faal la du bàyyi faal am déggu leen waaw kooku du bàyyi faal waaw bàyyi yaa ma neex la kay bakka ne ma ko jiital waaw ndax majal dana déwén te nag bàyyi faal moom du nekk fii ci Ndakaaru di war topp marché yi waaw mel ni Bob Marley waaw am déet waaw mel ni Bob Marley langal sa kawar ba say mbagg mbaa sa ndigg diw ko këru teg nettu te fukki fan ak juróom doo dugg ci wane sangu
fu la neex tëdd njaasaan boo am fukki weer daanaka fuutoo ko koo sukk fi kanamam du noyyi boo yelwaanee ba noppi def ko sa ngafaka jënd si yàmbaa jënd astax jënd sàngara ngoon jël nga dem ci kër saga soo ko xumaanee ba noppi wul bu tugal dikk toog taa Cheikh Fall amul morom bu amul morom yow am nga morom yow waaw kooku du Baye Fall waaw Baye Fall day civilisé day sell day xeeñ gët di sangu di suuru di soccu di joxe addiya di ko ñàkk di ñuqi boole fàggu ak fàkku te du ne ci lu araam du ne ci lu sib Baye Fall a ngoog waaw ñàkk a julli ñàkk a woor la ñu roy ci Cheikh Rafal te sëñ Tuubaa ku ko amal intérêt ba mbaay la ci lu naqar yàlla amul sëñ Tuubaa ko ci baax pon bi ñu seen Cheikh Rafal di saar du pon Cheikh Rafal musta tux pon jar xorompole poobar jinjër loolu la rukk ba mu mokk mu def ko ci porte bi leen di bas di ko togg ndax asma je ko dal dënn bi daa amoon asma waaye ne yàlla daa fenkal jett bi yetti yoon ca Badar pënd ba ñu doon walloo ca doj ya malayka di ko wallu pënd boobaa faam ci dënn bi muy sëqat asma Baye Mor ne doo yaa dal sëñ bu saafaal mu ndaama Baye Mor ne doo yaa ñëw sakk bëti sëñ Asan bu waxtu wa jotee mu waneen Baye Mor ne pënd booba doj ya moo sakk noppi si ñëpp laal mu dégg ñu defal ko ci écouteur muy déggee Baye Mor ne sëñ Fallou këddi doj ya ni leen ak ji leen Tuubaa ak Njaaréem ca ndokk moo tax mu doon sox tànk ba mu fab jar xorom pële ji njër poobar def ko ci landi bas bi togg ne tuuti sëñ Tuubaa ni ndaw ñëw ni ko kaay wuy sëñ Tuubaa mu fiir togg gi dal ci kaw waa ji mu jaaxaan waaw mu daw dukkat ñëw bu ci sëñ Tuubaa mu sukk gappro noo gi aj mënta noyyi waaw kem teg cin ak teggi nga la def waaye mënta noyyi noo demut ci kaw dikkut ci suuf sëñ Tuubaa ni tekk di ko xool rek bay ak dënn bi ne réussite mu ni laa ilaha illallah moo tax laaxe laaxaa ak laake laakaa du tur yàlla waaw laa ilaha illallah amul xaaf amul keef laa ilaha illallah waaye laake laakaa ak laaxe laakaa amul ci tur yàlla daal dem ca këram lu dee saab njariñ mu yët ko sëñ Tuubaa daal ni ko sëñ Bamba mu ne ko Mbàkke mu ne maa ngi lay jéggulu li lay war a sóoli bi ma tooga fi yow damaa mel ni damaa fàtte sa jëmm ji di tudd keneen yàlla judul sa jëmm te yàlla rasulaay lu ñu am te joxuñu la ko joxoo ma jë bëgguma ko ku yow teguma ko një Baye Fall a ngoog jërëjëf loolu leer na am na mbokk mu ne it maam Cheikh Ibra Fall dañuy wax ne Tuhfatu Mutadarrin maanaam dafa doonoon ak xasidaam wala am na lu ñu ciy wax lu jëm ci moom keneen ki ci des ma boole ñaar yooyu moom it dafa laaj wàllu tëgg xiin yi gaa ñiy tëgg maanaam lu ko waral ñu boole ñaari laaj yooyu bu nëppee ñu wax bi ci des Tuhfatu maam Cheikh da koo bind ñëw ci sëñ Bamba moo jàng ko ni ko ndax danga may nuru Cheikh Fall fott xalima yi naan daaj yi ni ko looy def jëme ci yàlla tey laa koy mujj roy ci yow lu dëgg sa ndigal bàyyi sa tere yàlla mi noonu jant bi del fenk ko so boobaa léegi di liwti ni yàlla jant bi dégg say wax noonu laa ko déggee tey laay mujj bind fekk bind na jës bul murit daal di jamb Tuhfatu ni ko secc naan daal di dukkat booba Daaru Salaam la ñuy gor ak ga ca biir yi ak yiir ga ca biir sëgi Daaru Salaam ci kanamu sëñ Mbàkke astu ak sëñu bu xafoor Mbàkke ak googee la Cheikh Fall mujj a gor boo ko yéer Cheikh Fall wéeru ca di fàng suñ taa dugg ci barab bi ci min barab bi mooy bayti bi sëñ Gaawan tëdd boobu mooy nekk sëñ Tuubaa ni tall génn gàmp Tuhfatul Mutadarrin ak saaba yi ak jigéen ñi ni ko jàpp sëñ am sutu mu ñëw fekk Cheikh Fall yéeg aal ji yéeg mu di ko jàng baa mu ne am sutu mu ne ko Mbàkke muy ñëw ma maa ko bind waaye ci sab dana la ko sëñ Tuubaa roppee
moo tax maa xëy jaxate si ñoom surtout wax nañu ne xam naa ci juróom-ñaari way yoo xam su ko murid yi xamal dootuñu jaamu yàlla te bu ñu faatoo dëkk ak Rasulullaay àjjana nu ni ko sarax nu wax lu ko mun kon Sëñ Tuubaa gàcc saalu bon waaye ku jàng xasida gi jàngaale ko Cheikh Fall ni sab dana la ko Sëñ Tuubaa roppee waaw waaye Sëñ Tuubaa daa gore dégg nga mu tudduma ca kanam bi jaay ji bi yëg si jib siwaal yi wa bala xam ni moom la xëri jaar rijaal ja mooy Cheikh Fall waaw jigéen ñooñee fekkan Cheikh Fall ci Daaru Salaam soo ko bëree génn ko bind sa soxna am ñaari weer ci ëmb nga xooj ko ci litre mu di ko naan bu amee doom bu bis bi del si mën naa julli ndax du am sowee te fu tongoog juróom-ñaar fukki góor yu yàqule ci wàllu yu boo leen defee ci mbaar mi toog ci bunt ba jàng ko ñooñu réparé wu Cheikh Sëñ Tuubaa ni waxuma noonu Sëñ Tuubaa ni Cheikh Fall ni déedéet waaw déedéet ñu ni ko Cheikh Fall nu mu ni mbaar mi bu feesal nag wàllu yu ñu ne wàllu yëpp demuñu seen prix lii daa fay nga toll fële ji seetlu leen bëyit waaw kay jaajëf jaajëf ko baax imaye waaw dëgg la dégg naa la jërëjëf jërëjëf sëñ bi wa bi surori inda mamatina nujibi ahli jumlatin ya sami tahalo waqiqan ya rabbi ya وخونا وكن لنا حسن ختام ربنا وسلمي وقلبي مسلمي waaw baax na waaw baax na Baye Cheikh baax na waaw waaw damay tekki rek damay tekki leen ñu dem Baye Cheikh damay tekki leen ñu dem waaw kon waaw kon tawfatu leer na. salaamaaleykum waaw kon tawfatu leer na mu des lan xiin yi xiin yi maam see daan ne xuru Mbàkke xiin yi sàjj ñu lukk gajal degi ñu daaj daaju waras badar kon ana borom rajo si naa lii xuru Mbàkke la Seero Faal toog ñi ci bunt bi teewlu leen ñi ci taabal ji ci bunt bi toog leen te noppi ngir jëmmi sëriñ bi xuru Mbàkke la Seero Faal toog gajal léegi sàjj ak ñaaj bi pakk saaj xiin mbëng-mbëng ganas làmb gorong tongoli ndeer Cheikh Fall ni tëll génn ak ñu lay ba nim saamaan dàq ko xees dàq ko ne ci diggante bi gën a xoromu ñëpp pas-pas bi réew bi boo passé sa tubay jég ñoor sukk fi kanam Cheikh Fall boo jógee mu takki ko
ñu daal koy bàkk pëliñ kumba pëliñ dëkk boo dem def fa wu ni weng pëliñ kumba pëliñ ba ak Cheikh Fall tàll baram naa doom ak dëkk bu fi ñëw dëkk bu fi ñëw it moo def la wu ni weng ñu ne ko njaar ngaa ñi Fall ku sa war laa lakk la nga daw njaar ngaa ñi mu ne wax ngeen dëgg doom kuy signaalu ba lu ñàkk da ngay dem ci kër ga toogi ndax nga féex ku jaar wut sëñ Bamba aw liw dina la rey ñu ne ko si naxtaan boo muyul xulool yaa ngi ci kayit yi de am déggatoo ma waaw waaw ñu ne ko si naxtaan Faal soo muyul xulool doo màgg ren si naxtaan Cheikh Fall ni tël leen ni wax ngeen dëgg doom wala yu ndaw ak mu mag la xulool mu fanaan ci bàngaasub garab mbaa xaddum néeg génn ci yor bi yaram mi tàng mu bébbi li mënta ngat ngir xiif bu si nax dee war ci kanamam yàlla ak coobaree ma cay des waaye ci kollu xulool mi lay yendu ji waaw mooy wàlli yu ndaw bu lépp di bajantu ci kom ngërëmul yàlla doon wàlli ni yow bu la jiinee day naan teg leen rey la ba nëpp te du ko wàññi dara ñu ne si ndaxtaan boo muyul xulool doo màgg ren si ndaxtaan daal ni njaay rokk mu ni Faal mun nañu indi gajal dëggi ñu indi gajal dëggi ma sàmma njaay wàqi mu ni Faal mu du may asa mu du gay njaay mu du gay maaraw sëñ mu njaay ñaay Babacar Lo lu xii ni wax ñu ne teg mu ne bant lañ ko tagga de bant lañ taatu garab lañu dagg yett ko bant bi daa dee de der wiñ ko foore borom deena bant bi ngeen dagg di ko tëgg daa dee ki ko gàddu di tëgg daa dee ñi ko dégg dañuy dee ki ci wax laa ilaha illallah dem jàkke jëmi sëg daa dee juróom-ñaari dee ku ko gàddu bu sam xel génnee ci yàlla matutoo laaj pexe moo tax Cheikh Fall ni delloo liñ li ci yàlla fàttali leen ni yàlla araam na moo tax Cheikh Fall ni salaatu xëru minam naw ku mu julli loo boo faatoo dañ laa war a yóbbu sa wara waaw déet julli fajar ci suba fàtte yàlla ba tisbaar fàtte yàlla ba takkusaan fàtte yàlla ba timis fàtte yàlla ba gee ñu mën a ñu mol kërë di xalang bu rekk ba jël jot ñu ne salaatu xëy na nga wéq sa mbaral fuddutu Cheikh Fall ne boo jullee yoon de la rendi ndax ku ñu embauché 6 heures de matin ba 6 heures de soirée boo fi tardé juróomi tardé chef bi dàkk la sa droit yàlla ko fulla foo ne bay fàtte yàlla bañ nay tëkkale nelaw ak julli ku juróom-ñaari dee sëq ngay fàtte dee xamoo loo def dañu ku doon jabari dee julli ci dërëb Tabaski reer aw yàpp boo xara ne defa loo xam déggoo li ma wax de takk jabari dono nga xay borom daa dee nga sañ koo laal reer ciw yàpp mu tàllal la dërëb Tabaski nga julli ci nga ne xën nag di xaran defoo loo xam ku dee fal da ngaa war a tiit waaye warut moo tax Cheikh Fall ne ku ñu jébbalu nga ree amoo mu doob sëriñ ku ñu xàcc ci yow nga mer doob sëriñ daal ni ndékkeendoo gaa yi yendoo noog ñoom añ reerandoo ñoom gonnaloo noog ñoom ngeen xaran ba yor nga génnee sëñ bi daan naajee ubbi ngay mëcc message du xumi bët nim looy loo wax ci yàlla dangaa ñëwee yàlla waaye gisoo dara Cheikh Fall ngoog ndënd maa ngoog kiin yaa ngoog ak ban bii moo ci des benn taalu bi sëñ Bay Jaxate la daf ne dafa gis sëñ Bay Jaxate bind ci woyam ahlul wilaayati bayna naasi yaa ko jagoo yaa njëkk a gëm sag wàlliyu moo njëkk a feeñ yaaram bi naam faal ahlul wilaayati bayna naasi yaa ko jag yaa njëkk a gëm sag wàlliyu moo njëkk a feeñ yaaram bi naam faal maam Cheikh dañ ne bu ñu rabbu saawaate walar li kuñ ko jiñ ku dul yàlla dañuy jëy kooka bu ñu xayru xalxulaay kuñ ko jiñ ku dul rasulullaay dañuy jëñ kooka ku ñu ne xutbul waraa kuñ ko jiñ ku dul sëñ Bamba dañuy jëy kooka ku ñu ne xawsul waraa kuñ ko jiñ ku dul Ibra Fall dañuy nax jooja waay wilaaya mënta weesu yàlla wax yow ne demal wuti kilifa wilaaya mënta weesu loolu yàlla ngi wax ak man ñett fi amoon Moussa Kallaamu Laay Cheikh Rafal sëñ Adama Guèye waaw
bu daan wax nii ngeen di dégg rajo bi bu yàlla waxee noonu la ko suñu Adama Gueye daa déggee maa ngi dajaloo ne ko demal tux poon ndax sa déggukaay gi sakk ba dootoo dégg yàlla mu ne ragal dee jarul maa def bàkkaar ñeent fukki at ak benn la fi dund salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Baye Adama yal na la yàlla gën a wéral yokk saw fan bu baax barke Cheikhul Khadim bisimilah. asalaamu aleykum